amu Cheikh na Cheikh Saad moom képp la yàlla may yaayam ëmb ko juróom-ñeenti weer yàlla jël juróom-ñeenti yonent yoo xamante ni dañuy wàcc di ndokkeel yaay Amina ngir ëmb bi mu ëmb Seydina Muhammad wala mastaqarra nuuru Muhammad fi batni ummihi basharat hal anbiyaa'u fi kulli shahrin min shuhuril hamli bil bashaa'ir al-jalilati bahiyya. Donc tu es la lumière des lumières, celle qui éclaire sans barrière, celle qui nous guide tout au long des ténèbres pour nous amener vers l'éternelle lumière, Muhammad. Et le sauveur du monde, Yassine, l'éclair qui a éclairé et qui continue d'éclairer le monde, que sa lumière soit en nous pour l'éternité, Muhammad. Kenn du moom moom képp rek donc kese la yàlla may yaayam ëmb ko juróom-ñeenti weer wàccuwul gaftawul xelam teeyul moom Amina xam nga jigéen ñi bu ñu ëmbee dañuy wàcc loolu tal yàlla may ko nag moo la tudd yàlla jël ay picc yoo xam ni seen laaf la wurus la ak marjaan ñuy naaw naan laa ilaha illallah muhammad rasulullah ba takk buntu kër yaay Amina loolu doyul yàlla de maamu Cheikh na Cheikh Saad bu war a tudd yàlla jël ay góor sañsal leen lu weex tàll ñu bëtt asamaan yi juróom-ñaar ñu ba tiim kër yaay Amina ña nga yor ay baraado wurus sa loxo ya ndox mu tudd salsabil moo ca nekk ñu koy xool yaay Amina wa ra'at rijalan waqafu fil hawaa'i bi aydihim abaariqun min fiddatin fashabina fama daala ma biha min al-aalam za mawlidun waaw maa misla min mawlidin ñëpp ni ñu màggal Seydina Muhammad xanaa ko bëgg Seydina Muhammad nekk ci saal bi du taxaw ma ko yonent za mawlidun ñu taxaw màggal moomu Cheikh na Cheikh Saad maa misla min mawlidin moomu Cheikh Abdoul Aziz moomu Cheikh Talib moomu Cheikh na Cheikh Saad moomu Seydina Muhammad ana soppi Seydina Muhammad moomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moomu Cheikh na Cheikh Talib ana soppi Seydina Muhammad moomu Cheikh Naama moomu Cheikh na Cheikh Talib ana soppi Seydina Muhammad moomu Cheikh Naama moomu Cheikh na Cheikh Talib ku sopp borom barrière or ba mel ni ñu màggal Seydina Muhammad yaay mooy sa sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam za mawlidun wute naa ko dugaay ma mislahu min mawlidi yaay Cheikh na Cheikh Saad sa sopp Seydina Muhammad tukkoom nga wute naa ko dugaay Seydina Muhammad za mawlidun dañuy daal seen suuf yaay ma mislahu min mawlidi waaye sa sopp Seydina Muhammad ba muy tudd dafa nekk ni tëpp taxaw moom Seydina Muhammad sa mawlidun sa sopp Seydina Muhammad ba muy tudd dafa nekk ni tëpp taxaw ma mislahu min mawlidi ra'at rijalan waqafu fi l-hawaa'i bi aydihim abaariqun min fiddatin fasharibna fama zaala ma biha min al-alam ana sopp Seydina Muhammad sa sopp Seydina Muhammad ba muy sa mawlidun dafa nekk ni tëpp taxaw maa mislahu min mawlidi ñaari bëtu oom yi door ci suuf lépp suuf si moo Seydina Muhammad sa mawlidun Yàlla Muhammad ba muy dund dafa nekk ni képp taxaw maa mislahu min mawlidi ñaari bëtu oom yi door ci suuf lépp suuf si sa mawlidun Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala dunya kullaha lam yabqa xalqun min ahliha maa mislahu min mawlidi فإذا رأيته كالقمر ليلة القدر أنا كنت كذا بكسرنا محمد فيلمين ما قال محمد يلوه أربعين سميدنا ومو شيخ الشيخ سعد زابوا اليدون ولما الشيخ أحمد النجاي ما مثله من مولدي من أكبر مو شيخ أحمد النجاي شيخ الشيخ ربنا زابوا اليدون ومو شيخ الشيخ أيام ومو شيخ طالب ما مثله من مولدي ومو شيخ محمد ومو شيخ سعد الشبي ما مثله من مولدي صلى الله عليه وسلم. Le sauveur du monde, Yassine est l'éclair qui a éclairé et qui continue d'éclairer le monde. Que sa lumière soit en nous pour l'éternité. Sa lumière, jamais ne se tromper de son passage. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bokk ci mooy tudd indi 32 gaaw sàkkane yàlla toog suuf moom yonent bi Abdourahmane sa soppe Mouhamed mooy tudd 7 8 ku mu sa tudd lim la ku mu sa tudd ku mu mën a doon takk nga ba mu des yonent bi dafa tudd 7 8 indi 32 gaaw sàkkane yàlla toog suuf kenn du moom dafa tudd ñan lay daal di sa ginnaaw moom yonent yàlla Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam dafa tudd kanam nga leer nañ
yàlla yebal ay malaayika ñu ñëw fekk ko ca biir sobi tël ko yóbbu àjjana raxase ko zam-zam indiwaat ko ci àddina moom Seydina Muhammad za mawlidun ma bindahu min mawlidi moo tax ñëpp dañoo jël ñii dañoo jël weer yi ñii dañoo jël at mi way ko ñii jël bis yi way ko Cheikh na Cheikh Saad bu doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibnu Mamin Tall Xeer bii Muxtaar Tall Mouhamed Tall Ali Sidi Mouhamed Sidi Ali moom Cheikh na Cheikh Saad bu ki defar Cheikh Riñ Dumaan ni ko amruhu min as-samaa'i qutbu rabbaani saahibu saxaa'i moom Cheikh na Cheikh Saad bu ki nga xam ni dafa doon maamam Seydina Mouhamed moom Cheikh na Cheikh Saad bu bii moo tudd moo doon maamam Seydina Mouhamed man jaddahu al-Mustafa bil irsi akmalahu ya habada jaddahu fi rusuli wal umami moom Cheikh na Cheikh Saad bu moo dégg saad al-ilahi wa saad al-wara wa saad al-suudi li ahli al-amam moom Cheikh na Cheikh Saad bu moo dégg wa saad qadimun li ahli al-maram bi man al-karimi li nayl al-maram moom Cheikh na Cheikh Saad bu moo dégg saqayta al-ghariqa fi bahri al-dhunubi fi lahdati aynin min bahri al-karam mu xool maamam Seydina Mouhamed ni ko ahlan ahlan bi shahri mawlidi yonent bi am na ñaari weer raam ahlan bi shahri mawlidi yonent bi am na ñaari weer raam ahlan bi shahri mawlidi ñetti weer bu dugg taxaw moom Seydina Mouhamed ahlan bi shahri mawlidi ñetti weer bu dafa di ndox moom yonent bi ahlan bi shahri mawlidi juróomi weer bu ndox moom Seydina Mouhamed ahlan bi shahri mawlidi maam Cheikh Loul la ba mu amee juróom-benni weer bu ndox day mel ni ku yàlla ahlan bi shahri mawlidi maam Cheikh Loul la ba mu amee juróom-ñaari weer day jàng wax ahlan bi shahri mawlidi moom Seydina Mouhamed ba mu amee juróom-ñetti weer bu xam leer nañ ahlan bi shahri mawlidi moom Seydina Mouhamed ba mu amee juróom-ñetti weer bu mu bëral daan ahlan bi shahri mawlidi yonent bi ba mu amee fukki weer bu mu kuur sa raw ahlan bi shahri mawlidi nga xam ne Cheikh Reyni fii diine qiyaam wa fii daa nga si kal judraana zahim ahlan bi shahri mawlidi qudratul mashid fiha ilmu Muhammad ahlan bi shahri mawlidi wa asraa fi waawin mu Muhammad ahlan bi shahri mawlidi fi yaa yasaa sa'ya al-muhtadimi ahlan bi shahri mawlidi حتى كلم في فتحته في يا يرمي ويعيي أبصر البشر ahlan bi shahri mawlidi عبد الرحمن خلاه هو اللي محمد موجود بالتلفون يصلي ahlan bi shahri mawlidi سيدنا محمد موجود بالتلفون يصلي ahlan bi shahri mawlidi اللي تقول لك على صوت بموجود بالتلفون يصلي صبر كومبوزو ahlan bi shahri mawlidi تلفون يصلي بروم كومبوزو ديك ديك رجنا ولد محمد ahlan bi shahri mawlidi وتوالت بشر الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهنا ahlan bi shahri mawlidi كلمة تلفون حملوا من لديك أنا حمل يوم ahlan bi shahri mawlidi téléphone mooy ki nga xamante ne da ngay wax ak moom di dégg kàddoom te doo gis tëmm. ahlan bi shahri mawlidi keroog ba moomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz tuddoo waa ji day wër ci àddina naan wulid Mouhamed tudd na ñu kan Seydina Mouhamed. ahlan bi shahri mawlidi wa tawaalal bushra al-hawaatif an qad wulida al-Mustafa wa haqqa al-hana. ahlan bi shahri mawlidi ndax maamu Cheikh al Khalifa ibnu Cheikh na Cheikh Adrame ibnu Cheikh al Khalifa ibnu Cheikh na Cheikh Saad mu Cheikh na Cheikh Saad ahlan bi shahri mawlidi kon moomu yonent bi ne ahlan soit le bienvenu. shahru nabiyil amjadi weeru tudd gi nga xamante ne moo gën a teg. ata min saati al ashadi dikk nañu kan moo ñu dikte. xayrul wara muhammadi li gën ci jàng te mooy Seydina Mouhamed. mutirna muhammad mutriani am ya rabbi yow Cheikh Rabi al awal am nga succès. xadaanaka al mawla rafi Cheikh na Cheikh Saad bu nee na yow la yàlla may. bil mustafa mi mansafi Cheikh na Cheikh Saad bu nee na yàlla la may na la Seydina Mouhamed. alatimi muhammadi mun nañu takkoon Hachim Mouhamed. wa bil hilal amin Cheikh Saad bu nee na waxtu tudd Seydina Mouhamed ba mu jotee. xadaanaha nurul mubin Cheikh Saad bu nee na ay leer yu bëri dolli na. وحدتي ونليم Cheikh na Cheikh Saad bu nee na barke fële yëngatu na. كسرى به في الأحمدي Cheikh na Cheikh Saad bu nee na waa Kisra seen pare daanu na. في ليلة الحفلين لا Cheikh na Cheikh Saad bu nee na altine la tudd moom Seydina Mouhamed. بدر الهدى نجم الفلاح في ليلة الاثنين الأخ في ليلة الاثنين الأخ يهدي إلى دار نجاح في ليلة الاثنين الأخ في ليلة الاثنين الأخ. أكرم به في ليلة الحفلين لا xoolal papa kii ma lay wax altine la tudd altine la mag altine la gàddaayee Màkka dem Medina altine la egg Medina altine la ñu wàccee alquran ci moom altine la génn àddina. سنة سالو أبي waaye maa xam nga ni yonent bi moo jël téye ci lépp moom moo jël téye ci lépp daa génn ci 124 000
yàlla dawal course mu gën ci 313 jël ci téye yàlla dawal course mu gën ci 25 yi nga xam ne ñoom la yàlla tudd ci alquran sëñ Bamba indi leen ni yàllaahu bil Mustafa sindiki yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Moussa Salih Qadri wa bi Shuayb wa Ismaila yàllaahu wa bi Souleymana Nuh Yunus Yasa wa Zakaria Yahya Huda yàllaahu Haruna Yusha Ilyas Adama Daouda Zalkifli Isa Luta yàllaahu 25 yi Seydina Mouhamed maamu Cheikh na Cheikh Saad Bou leen gën yàlla dawal 25 yi mu gën ci juróom yi gën ci àddina Ibrahima Nuh Isa Daouda Mouhamed gën leen moo tax ma ni mooy premier yi fa minha ismuhu awwal li annahu awwalu nabiyina xalqan kama annahu awwalu fil bad'i huwa awwalu fil awdi huwa awwalu man tanshaqa anhu al-ardu huwa awwalu shafi'in huwa awwalu mushaffi'in kama annahu fi awliyati al-bad'i fi alami al-dharri awwal tibu moom Seydina Muhammad is huwa awwalu man akhadha rabbahu ala misaq al-dhurriyyati al-adamiyyati ñun ñëpp bu ñu deewee mooy fi ko nekk في ليلة الأخير لا lépp ku dekk da ngay jaaxle ëllëg yow ma xiyaam moom donc mooy dekk ànd ak sagoom moom Seydina Muhammad سيدنا محمد في ليلة الاثنين لا lépp ku dekk da ngay tiit maamu Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy dekk ànd ak teraanga سيدنا محمد في ليلة الاثنين لا في ليلة الاثنين لا سيدنا محمد في ليلة الاثنين لا أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا وقائدهم إذا وفدوا ويبشرهم إذا يئسوا من سيدنا محمد سيدنا محمد في ليلة الاثنين لا ووجهه مدور وهو خميس أزهر وهو بهيم أسمر مرتل التكلم كأنما الذهب في خده مهذب وكان خط القصب يعني نص الشمال كان من الأذن أدعج وأشكال المفلج وأشكال المبتهج والوضح ما حلهم من هو أكمل الورع من قتلا من خلقا وخلقا وهرع من بعد ومثله قد لم يرى ولم يرى في الشام من هناك من أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والكل منزل الديان من سيدنا محمد سيدنا محمد في ليلة الاثنين لا في ليلة الاثنين لا بدر الهدى من الفراء يدير دار نجاة أكل به من مهتدي سيدنا محمد borom ñu daal taal xëy maamu Cheikh Aya dafa am ñeenti at ni yaa saaxiba yadaay moom maamu Cheikh la Cheikh Abdoul Aziz ñeenti at mu ne on met deux compagnons laissez-moi je suis en fait un petit serviteur laissez-moi ñu ko lu tax mu ne une réprimande du texte coranique m'interpelle contre tout ce qui s'accorde avec l'âme pour obéir à ses instincts malveillants ñu ko Cheikh la Cheikh Saad Bou nooy def ak ñun yow maamu Cheikh Wahida yow maamu Cheikh Naam yow maamu Cheikh Al Khalifa yow maamu Cheikh Loul la nooy def ak ñun taalibe yi mu ne dama jox laa ilaha illallah ñu ko Cheikh la Cheikh Saad Bou laa ilaha illallah lu ñuy def جهادنا هو جهاد أكبر سلاحنا هي لن تكرر كلمة من قالها قد تنشق لكنما فاز بها كل تق فهي لا إله إلا الله Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na boo bëggee baax ce vocable affirme la foi du musulman et absout les péchés lii nag say bàkkaar mooy la ilaha illa allah waaye li lay tël ba yóbbu la Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na mooy la ilaha illa allah ñu ni ko lu tax ah maa ngi gërëm soxna Sali Sarr bu baax a baax a baax maa ngi gërëm soxna Sali Sarr bu baax a baax. Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.